بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مبك جلتي السلام عليكم ورحمة الله تفسير عبد الرحمن السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شريف نجلي نيو جرجف نجلي زيار مباخ الحمد لله ذي المن والفضل والإحسان والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. شريف نجلي نيو. دل زيار دل نيو بولم تلسفكتاتير ينغا خمني وقت وي نيوغي سيتان سين تلفزيون دوز ستيفي دي دقلو اميشيون بي دي سين سوكرو كور دي كو سيتان فتبارك الله تي دي كو بيغي اك فنو منتي تولو تي ادونا بي ما شاء الله كو ديوار اجا تياني ما شاء الله سيني خريت سيني خريت تياني جاي ما شاء الله اك اك وا كو ديوار ييب داك سخنا بريزيدانت بريزيدانت nga xamanteni tabarak الله ما شاء الله اك مبولم جوليتي فو واي مانا تولو دي سيتان ايميشن بي نيغي لاي نيو نيغي لاي زيار اك امباسادور امباسادور غارن بي ني ديمي ندسان امباسادور نيونا ندسان عبد الاحد وا كونسلتام ندسان والله نيونا والله دون ولر شريف تخاو فو تخاو واي رافيت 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 ندسان انفيتي جو ياندو كرم né li may def ni sénégal la ko defal président moy soxna fatsi fatsi fatabarakallah nuyu bu bax soxna umul khair si bu cheikh alhadji abdul aziz dabakh radiyallahu anhu nuyu soxna fatsi bu suñu mam cheikh alhadji abdul aziz dabakh waye nuyu bu bax te ziar te ndokel fatabarakallah julit yi nga xamni yépp waxtu wi ñu gi sétane émission bi comme niñ leen ko waxé won rek ñu balu leen ak bu baxa bax kenn ko ne mënon nañu tuddu sa tour jaar ci ziar ko waye liñu am ci waxtu mo bari wul té sar wi ñu nekk dafa bari njëriñ té xamnañu ni li ngeen di jël ci njëriñ ci walu sar wéek ci aya yéek ci hadisi mo leen ëppal solo fuf nu yobé ak ziar bi sherif bismillah kon nak tafsir dafa na ni biñu yeggalé bismillahir rahmanir rahim légui ñu gi dem ci alhamdullilah alhamdullilah rabbil alamin sant suñu borom kon da ngay gis ni tafsir jaamu yalla yeppay jeex bu mu dess sant yalla yalla mom donte dañu duggu aljanna do fa julleti do worati do natati asaka waye lan ngay def da ngay sante sa borom rek da'wahum fiha subhanaka allahumma wa ta'iyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin tafsir abd alrahman ma sha allah sharif kon yaangi ci alhamdulillahi rabbil alamin muy sante xam nga sante ak tag dañu nuro waye bokkuñu dafa am luñuy tuddé alhamdu am luñuy tuddé ashukru shukru yang koy def bi fi ni'am ci xewal ni'ama moy waral shukru sherif dama la defal lo xamantani teranga la nga sante ma sherif nga defal ma teranga ma sante la koku moy shukru moy shakartu ka mangi lay sante bokku nak alhamdu alhamdulillah mom dafa wara nek ala kulli hal moy sante yalla kagn yalla magal yalla subhanahu wa ta'ala day bolé mbeug mahabba day bolé bëgg yalla subhanahu wa ta'ala day bolé ta'zim muy magal yalla subhanahu wa ta'ala giso juroom yoon la ñew ci alquran ci ay bopi sar juroomi bopi sar ñoko tambalé muy suratul fatiha bi ñu nek muy alhamdulillahi rabbil alamin muy suratul an'am alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda muy suratul kahfi alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba muy suratul saba'i alhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa fi al-ard muy suratul fatir alhamdulillahi fatir as-samawati wal ard ja'il al-mala'ikati rusulan li ajnihatin masna way gis nga mak ñu bax ni kenn ku ne ci ñom sa buy tijji terem rek da ngay deg cheikh sayyid al-hajj malik radiyallahu ta'ala anhu deng ko ci terem ba alhamdulillah zit taysiri yallah nazm ad-darari lahu yallah yallah me yang koy deg ci alhamdulillah zil ijad wal qadam mumiddina bi wujud al badr zil qadam yaangi deg cheikh ahmed bamba ci terem ba momit alhamdu lil haqq al mubin man kawnuhu li yabin ala al kitab al mustabin way niki donu serigne babakar si borom boné kare ba yang koy deg momit alhamdulillah hadha al shaykh rabbahu khayru wujud alladhi awlahu mawlahu mota sharif wa in ta'uddu
ni'matullahi la tuhsuha li war rek moy sante yalla ala kulli hal mam sayyid ajmali gangi nan ala farda ma yaqdi al ilahu bi mulkihi fa fihi ridaman bil muti' yusib nga geureum yalla nga sante yalla nga contane ci lu yalla dogal ci nguuram gi bu inde lu neex mom yalla sante ko bu inde lo xamni japp nga ni lu metti la sante ko subhanahu wa ta'ala bu la natto maridi tali nga xey dem hopital ñu dag sa tank sante ko ndax bu ka neexon ñu dag ñaari tank yépp mais buñu daggé ñaari tank yépp sante ko ndax dok bu ka neexon ñu dag say tank dag say loxo amna ño xamni juddo wuñu tank juddo wuñu loxo buñu daggé tank yek loxo yi sante ko amna ño xamanteni indi wuñu ay bëtt gisunu buñu daggon lepp nga xol xéewalu noy est ce dang ko mëna fay yalla motax suñu borom neena wa in ta'uddu bu ngeen doon lim ni'matallahi xéewali yalla yi mu leen defal la tuhsuha du ngeen ko mëna tag manu leena fexa ba tak ko limu leen defal ci ay xéewal manu leen ko tak Serif damay faral di wax ni jambi len rek warna ci sante yalla moy nga lek nga nan mu res len lu nek lim wara def mu def ko nga bëgg dem ginnaw kër la wara don déssé genn don déssé lolu rek kenn mënu ko fay yalla mais xolal Serif ñaata nit ñoo tuddu hôpital principal wala hôpital le dantek bëgg dem ginnaw kër mu teleen ay wéra gi ni wala ay atangi fi ñu nekk ci hôpital ba ngir lan bëgg dem ginnaw kër wala bëgg tour ndox mënuñu ko yow yalla defal la gogu xéewal do ko sante motax suñu borom subhanahu wa ta'ala ne i'malu ala daawuda shukran wa huwa qalilun min ibadi ash-shakur Serif bismillah jere jeuf tafsir fofu defena ni dañ ci ubbi benen patch ndax daawuda momu nga tuddu defena ni sante na borom mom kéro bi nga xamanteni yonenti be ngi don rañani di wara bënn asmanu jurom ñaar bi mu démé yalla dafa dékkal arwahu yonenti yépp motax gis nga buñu fu yaakar di dé day dagg nekkub doomu adama dédét dé du dagg nekkub doomu adama dé du daralul buntu rek boy jaar néna dañu néna la mort ne brise pas la vie doomu adama nekk na ba nopi wayé dé du dag nek doomu adama mune la mort n'est qu'une porte de transition qui mène de l'imperfection à la perfection nga gis ni yonti yalla daoud yalla dafa déclarer arwahu yonenti yep ñu déki kérok bobu nga xamanteni yonenti bi mu ngi rañani di bënn asmanu jurom ñaar kérok bobu dafa am ñu fa discours ñu fa discours won ibrahima bokuna daoud bokuna ci Suleyman bokuna ci Isa bokuna ci yonti yalla Musa bokuna ci yonti yalla Muhammad def discoursu fin bi te ñom ñep seen discours alhamdullilah lañ ko ubbé ñu ñaan cérémonie bi tass yonenti bi continuer yonam yonti yalla Daoud dafa né alhamdullilah alladhi ja'alani mulkan aziman wa 'allamani az-zabura wa 'alana li al-hadida yusabbihna ma'i wat-tayr wa atani al-hikmata wa fasl al-hitam kon nit da ngay xol ci li gëna pastefu li la sa borom defal nga sant ko ci kéro dafa né ma ngi sant sama borom mom ma may nguur gu mag nguur gu mu am la ken musta am mom mo ñëk dajalé pouvoir temporel ak pouvoir spirituel nek prophète nek roi di bour di yonent ku fi yagon la dunduna presque 580 ans presque 6 siècles yent yalla daoud motax ñuko don wowe le patriarche dan nañ ko wowe alhadji abdul aziz sidaba ndax mom fekke ne jamono mam cheikh alhadji malik nek khalife general de tidiane bien avant indépendance muy 57 la remplacer cheikh al khalifa mu nek ci khilafa gi ba indépendance jeex am senghor nefi ba senghor dem abdou diouf nefi ci genou reñu abdou diouf ci lay soga genn adina 1997 motax ñuko doon woyé le patriarche terno seydou nourou dan nañ ko woyé tam le patriarche ndax ku fi yag rek adina togg la ku fi yag gis lu bari ku gis lu bari xam lu bari da ngay xelli xelli yu jup te rafet ku ci teunku sa adina rafet te sa alakhirah koy dakk motax mom daoud ñuko doon wowe le patriarche bo ubbe lecture courante et le français ndax bu ñëk ba bag ni fofu lañ daan jàngé langue bi ñu melni ñom majib sen yalla yalla guddal fanam ku melni ñom fofana abdullah
ndax buñ dëkk ba langue bi rek lañ la daan jàngal waaye tey la xale yi yeewu di jàng technique bi xarale yi ordinateur yi xale yi di ci jàng technique bi di ca dem nag sénégalais yàlla da ko may talent boo ubbee boobu partie les éléphants mu ngi wax naan sans ralentir jamais il guide au but certains ses compagnons poudreux et creusant par derrière un sillon sablonneux les pèlerins massifs suivre leur patriarche ku fi yàgg rek ñu woowee la patriarche yont yàlla daoud moomu moo ne maa ngi sant sama borom moom mi nga xamante ni moom a may nubuwa waaye jox ma tamit nguur moo tax boo demee ci juif yi ñoom ba léegi nanguwuñu nubuwa yont yàlla daoud ñoom lu ñuy wax waaw ñoom lan la ñuy wax lan la ñuy wax mooy le roi david mais doo dégg mukk ñu ne le prophète daoud ndax nanguwuñu nubuwaam kooku nag dafa sant boromam ci li nga xamante ni xéewal yi ko boromam defal defe naa ni tafsir damay bàyyi ba émission bii di ñëw ñu gën ko yaatal indi yenn xeetu cant yi ndax cant yi nag bëri na sant gi yàlla sant boppam sant gi yàlla sant jaamam sant gi jambi sant moromu jaamam ak sant gi jambi sant boromam subhanahu wa taala tafsir abdourahman macha allah sherif fa tabaraka allah yàlla na yàlla nangu amin xam naa daal sant yàlla daal baax na ndax suñu borom nee la in chakartum la azidannakum ci lu wér maa ngi koy wax defe naa ni fan yële cheikh ahmad bamba radiallahu taala anhu jàngale na ci dafa toog ay ñetti taalibe toog mu daal di jël teranga par exemple benn potu dugub jox kenn ki kooku ni ko yàlla na la yàlla fay mbàkke mu ni amin mu jëlaat potu dugub jox keneen ka kooku ni ko yàlla na la yàlla fay mbàkkeb allah ay saburi mu ni amin mu jël beneen potu dugub jox keneen ka kooku ni ko jërëjëfe mbàkke yaa baax balla ay saburi mu daal di koy dolli beneen pot kooka delluwaat jërëjëfe mbàkke billaay yaa baax mbàkke mu dolliwaat beneen pot ñaar ñële nga xamee ni ku ne benn pot la la mayoon te nga ñaanal ko ni ko waaw sëriñ bi lu xew ñun ñu ngi la ñaanal dolli wooñu kii sant la nga dolli ko mu di leen dafa def li yàlla santaane ma defal ko li yàlla digee ñu ne ko lu yàlla santaane mu ne yàlla dani bu ma leen defalee na ngeen ma sant mais bu ngeen ma santee dama leen di dolli moom dama koo defal mu sant ma moo waral ma dolli ko comme ni ko yàlla waxe yéen dama leen a defal ngeen ñaanal ma ñoom ñu àndaat ni ko jërëjëfe mbàkke yaa baax mu leen da ngeen koo yéexee fa tabaarakallahu kon la in chakartum yàlla nee na billahi bu ngeen ma santee la azidannakum ma dolli leen yàlla na yàlla dolli macha allahu ñu ziar bu baax te ndokkeel ci cant googu te sant ci alhaji mas mbeng fa tabaarakallahu yàlla nañ ko yàlla fayal ndax moom it comme ni mu doon def rek toujours macha allah bu weeru koor gi jotee mu yónnee dund ba ca daara ja dund at macha allah ak dépense bi lépp yónnee na ko ca daara ja ñu sant ko nuyu ko bu baax ak soxnaam fa tabaarakallahu asuba pay nuyu jarbaatam xaaji jibi diagne ak soxnaam matlen diaye ak mbooleem fa tabaarakallahu soppe yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak soppe mas yépp Chérif yàlla nañu yàlla boole defal jàmm amin bu suba ak jàmm insha allah bul fàtte tam aja Marie Pierre Pey wallaay suñu jigéen suñu xarit waaw yàlla ko yàlla fay moom tamit Marie Pierre macha allah wallaay tafsir abdourahman jërëjëf ay dara kon nag bi muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha wa bneyhimu sibtayni aclamil huda wa bi sahbihi wa taabiina lahum fahum saadatuna ahlul makarimi wal nada jërëjëf Khaly Ousmane kon bu suba ak jàmm dara insha allah bu suba koor gi defe naa ñu ngi commencé sori de waaw waaw fi mu ne kay nag moom macha allah am na trois appi ni ñu koy waxee de trois appi waaw waaw yow daal bu dem de bu yàggee nga dugg ci lamb ji de macha allah ëpp naa def ay nara